ولد غير ذاتي الأقدار وتنتمي لبشر الأقدار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi seen mbokk Xaadi Jaxate maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu ak di leen balaq di ñaan suñu borom mu boole ñu baal ci turu Serigne Mamor mu Cheikh Mamadou Fadal Serigne Bassirou mu Serigne Abibou di jottali ndigal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifatul Am di ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram muy sàkku ci mbokki taalibe yi moo xam daaray alquran yi kër sëñ Tuuba yi ci biir réew mi ba ci bitim réew ak mboolem foo xam ne rek mbooloo mi ña nga fay dajee altine ji di fukki fan ak juróom-ñett ci jumaada saani maamu koor 1442 tolloog le 1er février 2021 mu bëgg ñu yeesalaat ci ak tuubal suñu borom ak jéggalu ko kenn ku ci nekk lu mën ci alquran mu di ko jàng ba bañuy àgg ca jeexalitu weeru rajab wa ci jeexalu ko weeru rajab kon altine ji fukk ak juróom-ñett ci maamu koor wi ba rajab ndeyu koor wa di jeex diggante bi moo xam daara la moo xam kër Sëñ Tuubaa la moo xam kenn ku nekk ci barab mbaa mbooloo mum doon te man ko luñ mën ci alquran ñi di ko jàng jubluwu ci nag ñuy woote di dajeendoo ci benn barab di ko def waaye ñu bàyyi ko xel ku ca ne lum ci man rek mu di ko def te fas ca jaamu suñ borom te ñaan mbas mi ne ci réew mi ak ci àddina bi yépp suñu borom dindi ko delloo si wér ak sago akuk tal ak jàmm ba nit ñi mën a jaamu yàlla kon sëriñ baa ngi ci soññee bu baax a baax a baax a baax muy doon altine le 18 février 2021 ba bañi àgg ca catal weeru rajab wa su ko defee it di nekk altine le 18 jumaada saani muy maamu koor ci lañ koy tàmbali kon loolu gannaaw suba la incha allahu ba bañuy àgg ca catal weeru rajab wa kon sëriñ baa ngi ciy soññ ñëpp di ñaan ñu maase ci bàyyi ci xel di jiital tuubal suñu borom jéggalu ko ñaan jàmm ci réew mi ñaan ko mu teggi mbas mi jële ko ci àddina bépp te delloo si jàmm ju mat sëkk akuk tal ba nit ñi mën a jàmm seen borom wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu